xam ngeen ne alxuraan boo leen ko toppee bu baax daf leen di yóbbu ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon mënu leen ñëw wax alxuraan rek lay topp sunna nag ànduma ak moom astaghfirullah alazim. mënu leen wax loolu. am na ay nit tey dañ naan déedéet xadis bi leerul wala dafa daif xeetu wax yooyu. duma ko topp alxuraan rek lay jël. am na laaya bi ko leeral laaya bii waxu ko. bu laaya amul nag duma ko topp. déet da ngeen war a jàng lan mooy daif lu ko nekkul da ngeen ko war a dégg. da ngeen war a dem ci borom xam-xam yi jàng ci ñoom xool lu muy tekki waaye warul wane ne àndoo leen ak moom. loolu moo amul fenn. yonent bi leen wax alxuraan ngi nii ngeen koy wax baax na dinaa ko jël waaye lu des ci li nga def amul njëriñ déet. nan ngeen mën a waxee loolu. dinaa jël li ci yow waaye duma jël leneen. lu tax moytu leen. nit ñaa ngi jëlee seen diine bii ci bañ a nangu yërmande yonent bi ñëw ngir nekk njiit bu yàlla yónnee ci ñun. te dinañ wax lu mu ànd ci téere jël leen leneen nag bàyyi leen ko. mukk dinañ jël li wàcc ci téere bii te dinañ ko dégg ci ay kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dinañ ko jëfee ni mu ñu ko jàngalee ndax moo ko leeral. xool leen julli bi. duma mës a def samay juróomi julli bis bu ne ak sama jàpp te dégg ko ak yeneen mbir su ma xoolul sunna bi ak jàng yenn xadiis yi. alxuraan kese wax na ci julli waaye alxuraan du téere boo xam ne dafay wax lépp nu ñu koy defee. xam ngeen loolu. waaye wax nañ ci julli juróomi yoon. loolu mooy juróomi yoon la ñuy julli. benn ci suba beneen ci ngoon. dañoo bëgg a xam ci lu leer yan waxtu la ñuy julli. wallaahi loolu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la mën a jóge ci xadiis yi. mënoo leen ko weddi. kon jeex na. yooyu ñooy ndawtaal yi ñu am. yooyu ñooy ndawtaal yu njëkk yi ñu am. te dama tànn wax jii tey ndax ba may ñëw maa ngi doon wax ak keneen ci nan la islaam di doxalee. maa ngi doon leeral. xam ngeen bu njëkk bi dañoo war a jàpp ci ki ñu bind. loolu rek mooy lislaam. nan la ñuy amee loolu. topp yonent yi kese. te kan mooy yonent bu mujj bi. muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon ci lii la ñuy mujjee. ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu.